Moustapha Sy Malick ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko ziyaar di feddaliwaat suñu kóllëre macha allah si moom di ko tadagal di ko ndax jox wàccu waayam di ko bàyyi rek muy nuyonteeg mbokku téléspectateurs yi fii sur la RTS 1 sëñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. jërëjëf soxna si ñu ngi leen di delloo nuyoo ak ziyaara di ko yónnee waa RTS yëpp ñi teew fii ak ñi ca télé ba ca kër ga ca Dakar ak mbooleem fu RTS nag ñu ngi nuyu mbooleem Sénégal mbooleem jullitu yàlla yi di leen ndokkeel ci weeru koor gi di leen massawu coono xanaa am mbégte lool ci dalal leen fii ci seen kër ci seen ëttu maam. macha allah sëñ bi dañ lay jaajëfalaat bu baax a baax si dal bu rafet bi ñu dalal fii si Tiwaawan bu ñu ñëwee nag ci Tiwaawan muy ëttu Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu xam nañ ne ëtt bi bëri na ay sëñ Moustapha waaye nag dañu bëggoon sëñ Moustapha bi nga xam ne moo ñu dalal si Tiwaawan mu wax ñu moom mooy ban sëñ Moustapha ak taxawaayam fii ci Tiwaawan. sëñ Moustapha de bëri na ci Tiwaawan waaye yëpp ci benn la ñu jóge mu di Serigne Moustapha Sy Jamil bu Cheikh Seydi Aboubacar Sy nun ñëpp ay turandoo lañu nun la yàlla dogal nu di Serigne Moustapha bu Serigne Abdoul Aziz Al Amin ñu gën noo miine Moustapha Al Amin boobu Moustapha moo leen dalal fii tey ci Tivaouane ci seen ëttu maam Cheikh Seydi Aboubacar seen ëttu maam Cheikh Seydi Hadj Malick. waaw ba tey nag xam nañ ne sëñ Moustapha bi ñu dalal tamit xam nañ ne moom mooy responsable moral daayratul Muxtafina moom ñu bëgg xam taxawaayu daayra bi ak daayra bi kañ lañ ko sos ak lan mooy symboliser daayra bi fii si tarixa Cheikh. jërëjëf daayratul Muxtafina daayra la boo xamante ni ay ndaw ñoo ko sosoon ci yëngatu daara fii ci ëtt bii di ëttu Serigne Babacar Sy boobu Serigne Abdoul Aziz Al Amin gis nañu rek di ay ndaw nekk ci daara ji équipe de football la ñu sosoon équipe de football bi ñu door ci ay activités sportives waaye ay activités socio-éducatives bi ñu demee ba yàlla dogal ñu ñaan ndigal ci mu soppil nu équipe bi ci daayira ci la ñu joxe baat boobu daayiratul muxtafina bi asaril abai wal ajdad muy ndaw yi nga xamante ni ñooy xeeñcu seen jeexitalu baay yi ak seen jeexitalu maam yi boole ak li seen jamono indi ñu doxale ko seen dund daf nu daan wax ni ndaw lu tëb sa tëbinu baay mooy rëq sa ndigg maanaam ku tëb sa tëbinu baay la metti sa ndiggal baay mooy metti sa ndigg loolu Serigne Abdoul Aziz bokkoon na ci lu mu nu daan dénk ñaari bu nu joxaan tur bi mu nu joxee tur bi ba yeggal nu boole nag activité sportive njàngum daara ji ak li nga xamante ni mooy tarbiya fii ci kër Seydi Hadj Malick daayira boobu depuis 78 ci la ko sos booba ñu ngi dem école nasaraan di ñëw ci daara ji di ko boole nag ak li nga xamante ni ndaw lu ci jaar faw nga jaar ca te mooy yëngatu jëm ci wàllu sport daayira boobu itam Serigne Abdoul Aziz jox ñu ca ndigal wax naa léegi ni sababu daayira ci kër gi mën naa wax ni lépp lu jëm ci wàllu organisation daayira yi ñoom ñoo ko yor di ko doxal daayira bii nag nekk daayira ay ndaw wër ko nag ci réew mi nga xamante ni foofi dem ci capitale départementaux yi nekk ci réew mi bu ci ne am na fa ñu nekk di yëngatu di seet nan la ñuy fexe ci ñetti wala ñeenti fànn yoo xamante ni bu ci ne dana nu laal en tant que ndaw jëm ci wàllu njàng culture en tant que ndaw jëm ci wàllu jaamu muy le culturel en tant que ndaw jëm ci wàllu économique te mooy li nga xamante ni mënul ñàkk yenn saay mu mën a sàmm ngoru doomu aadama ñeenteel ba nag nga xamante ni laaj na ko yenn saay jamonook lu mu indi ñu boole waale ca li nga xamante ni dafay jëm ci lu gën a indi juboo déggoo ndimbalante nga xamante ni loolu yëpp bu fekkee ne natt nga ko da nga gis ni ñeenti volet yooyu mën naa wax ni ci la daayira bi di yëngatu te mooy fexe ba xamante gën a yaatu dimbalante gën a yaatu jàppalante gën a yaatu ànd gën a rafet cofeel gën a bari gën a yaatu jàmm gën a sax
ñaareel ba mooy li nga xamante ni mooy tax ku ko tal ko te mooy ngor gu sàmm parce que ngoru jullit bu sàmmuwul dara am du rafet ñetteel ba nag mooy li nga xamante ni dafa laal ci sunu diine te mooy xam-xam cëslaayal daara mën di sax ci biir mbooloo mi àndandoo kook fi nga xamante ni mooy orientation bi ko mag ñi orienté ñetteel ba nag muy jaamu yàlla jëm ci wàllu li nu yàlla teg en tant que nit boole ci nag li jëm ci sunu wàccaayu ak yëngatu tariqa loolu yaakaar naa su fekkee ni mën naa ko gàttale noonu ñeent yooyu bokk na ci yi nga xamante ni moom la nu sëriñ bi mës di soññ ñu di ci yëngatu pour daayira bi mën koo defee contribution am ci biir liggéey bi nga xamante ni liggéeyu Seydi Hadj Malick la. waa ci daara jooju nga wax fa la ñuy desandi ba léegi ndax tey gis nañ daara moderne gis nañ ay daara yoo xam ne tey ay internat la noo gisee modernisation des daara lan la apporter daara. waaw modernisation day dafa bokk ci lu baax ndax danaa la wax benn wax boo xamante ni sunu borom tariqa muy sunu sëriñ Seydi Cheikh Ahmed Tijani moom moo ko wax dénk ko taalibe yi dafa wax ci baatu arab ni bi seyri zamanika sir doxalal sa jamono te méngale ko ak évolution macha allah kon lépp loo xamante ni jamono may na la ko te muy lu jaadu lu wér nga mën koo doxalee ci sa dund nangul nañ la ko yow en tant que taalibe kon bu ñu tuddee modernisation dana delluwaat ci ne rek l'islam toujours dafay bëgg jullit mu ànd ak jamono bu ko jamonoom raw sunu sëriñ en tout cas ci loolu la ñu digal bu la jamono raw moo tax bi ñu demee ba tudd modernisation des daara te bu njëkkoon daara yi dañ leen bàyyi woon noonu rek amul woon organisation amul orientation amul méthode amul programme xëy na programme bi dañ ko jël rek naxañ ko ci programme mu mag ñi benn yoon la topp bu ñu demee ba ndaw li ci nekk suñu ñëwee jàng ba yeggal mën naa wax ni njàng ma dana leen jariñ naam ci seen wàllu diine dëgg la waaye li ñu seetlu mooy ñaare du leen jariñ ci seen wàllu dund ndax ca biir daara ja waroon nañ caa jàngale lu leen mën a may suñu génnee ci njàngum daara ji mën a am xëy mu ñu mën a dëgg ba sàmmee ko seen ngor loolu nag moo xawoon jafeñ moo tax bi ñu xalaatee modernisation wu daara wax ko ba mu tàmbalee dugg ci yenn ci barab ci réew mi yaakaar naa ni kilifa yi nu am bokk nañ ci ñi ko njëkk a nangu ñu tànn ci rek lenn ci pénc pour doore ko fa tey ñu ngi wax ni daara yi moderniser leen mënul nekk waaye mën na nekk parce que yoonu jamono moo ko laaj dafa laaj nag bu njëkk ba mooy wutal leen ay infrastructure parce que qui parle de modernisation parlera nécessairement d'infrastructure ñu wutal leen ay infrastructure yu wér comme ni ñu koy defalee njaboot yi nga xamante ni ñoo topp njàngum nasaraan te nga xamante ni dañooy fekk ay salle de classe bien équipées yu ñuy toogee di jàngi loolu defe naa benn la ci fànnu modernisation wu daara waaye pour donner une bonne appréciation de tout cela wane nañ ni njàng mi kat bu ñu ko demonoowul boo moytul dafay des rek di doon la mu doonoon te bu yàggee amaana mu wute lool ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo joxe beneen yoon wi te mooy jëm ci wàllu éducation nationale li mu laaj te njabootu diine lañ waaye njabootu réew mi lañ kon am nañu sas ci ñu war leen koo defal bu ñu leen ko defalee mu doon njëriñ ñun yaakaar nañ ni daara yi bàyyi woon leen ci nañu leen fekke woon loolu dafa xaw a gannaawe kon nag jëlaat ko teg ko ci beneen yoon daf leen di wan ñu xam ni ñoom it réew maa ngi leen di bàyyi xel te boole leen ci biir liggéey bi macha allah ku la dégg sëñ bi ngay wax mu xam ne intellectuel nga te nag defe naa Tiwaawoon seen particularité moom mooy ay ndongo daara lañ mais ay intellectuel lañ kon maanaam su ma la déggee kon jàng nasaraan ak jàng daara maanaam lu ñu mën a boole la. waaw ñun fii ci daara ji. sunu waajur yi dañoo jàngal ci daara ji fa la ñu njëkkee. ba ñu ci jógee ba yegg ci war a dugg ci école nasaraan. danoo dem dugg ci école nasaraan. da ngay jóge ci daara ji programme bi ñu amoon sax dafa xawoon a yéeme yenn saa yi boo koy nettali mën na niru. lu jafeñ ak lu mënta nekk ndax ko xool léegi
ni mu demee nun dañu daan dem ci daara ji à partir de 6 heures du matin toog fa jàng bu ñu jàngee ba yëg ni 7 heures et demi jot na fu mu jotee danañ wéer alliwo yi dem ci école nasaraan dem jàngi nasaraan bu ñu demee fa la ñuy toog ba midi jàng li école bi laaj ñibbi si ci kër gi ci la ñuy doog a ndékki bu ñu ndékkee ba yeggal à midi ñu dooraat ci njàngum école dem ci daara ji fa la ñuy toog ba wetu 14h30 ñu jógewaat dem ci école bi 14h30 boo yeggee jàng ci ngoon gi boobu dañuy jàng doonul woon journée continue dañuy jàng suba ak ngoon bu ñu demee ba boori 5 heures ci la ñuy wàcce école bi pour war a ñëw añ bu ñu añee ba noppi diggante boobu ba timis da nga am rek beneen leçon yooyu jël ci daara ji nga delluwaat ci daara ji ba timis nga doog a jàngi nag say leçon yi nga jëlee ci école bi donc nga gis ni ñun suñu programme comme ni nu kilifa yi tegaloon amul benn répit yenn saa yi sax danañ la laaj waaw ban temps nga am pour def un peu de loisir booba loisir amul ci sunu dañuy xëy rek enchaîner ko noonu. kon sëñ bi footballul deful dara lu jëm ci booba football àllarba nga koy def parce que àllarba ci la nga sa fête àllarba alxames moom moo nekk say fête seen fête waaw soo jàngiwul école ci ngay am possibilité parce que daara ji du la téye dëgg la nga am temps bu gàtt booy mën a dem jàngi ñun bokk nañ ci génération wu kër gi ñi njëkk a dem dugg école nasaraan di jàng comme ni ko njabootu réew mi yëpp defee dëgg la dugg de la 6e à la terminale ñi nga xamante ni noonu le cursus bi doxe diggante élémentaire moyen secondaire ba keroog ngay yegg secondaire nga def sa bac boo defee sa bac nag yaa xam da ngay dem continuer dem université jàngi wala nga dem bitim réew ci yeneen université étrangère nga jàngi man nag bi ma defee sama bac ba noppi dama ñëwaat ci daara ji macha allah wax Serigne Abdoul Aziz ni ko dama bëgg ñëw jàppale la ba mu ngi jëm mag ndeysaan ma sàkku ci moom pour ñëw téyeel ko lenn nag ci mission yi nga xamante ni moom la ko mag ñi dénk jëm ci sa correspondance c'est moi qui suivais sa correspondance macha allah lettre bu muy bind man maa ko yaa koy bind bu ma ko bindee daan na ma itam dénku may déglu presse di ko mën di defal revue de presse am nga xamante ni buy jël caféem da nga ñëw ni ko nangam de wax nañ ko nangam de wax nañ nangam wax nañ ndax booba temps bu yaatu amu ko ndimbal li ma gën a jële ci loolu nag mooy may na la nga soigner sa bind correspondance yi nga xamante ni moom la daan def ak kilifa yi jëm ci administration jëm ci ambassade yi jëm sax ci bitim réew yenn saa yi yow yaa koy bind wala fii ci biir réew mi ñi nga xamante ni du ñàkk yenn saa yi ñu soxlawoo ñi tàbbal seeni bataaxal bu ma dikkee maa ko koy liiral su ma ko liiralee ba noppi mu ne ma tontul diw tontul diw tontul diw tontul diw lii loolu moom la ñu nekk ak moom ba bi ñu nekkee moom ci daara ji macha allah suñu maam Abdou Aziz Sy Al Amine yàlla na yàlla yokk ay leeram yàlla tas ñu si barkeem di si nuyu nag bu baax a baax suñu wéyjur bu nekk fii ci Tëngéej Assane Mbaye moom loo ko wax lu dul sëñ Abdou Aziz Amine waxoo ko dara kado boo ko mën a may bu dul tablu sëñ Abdou Aziz Sy Amine waxu mayoo ko dara kon ñu ngi ko siy nuyu bu baax a baax waaye sëñ bi dañu nekk ci koor te koor dañuy gis koor Sénégal dafa am benn élan de solidarité ba nga xam ne mooy tisewu nit ñi di dimbalante di defante yu baax loo jàpp ne loolu la ñu war a mën a def ba saxal lii dàkk ba nga xam ne même bu dul koor dëkkandoo di dimbale dëkkandoo ñu bokk di dimbalante ñoo xam ne sax bokkuñu dara sax bokkuñu sax ay diine di bokk di dimbalante. waaw l'islam de dafa woote woo lool ci jëm ci dimbalante diggante jullit ak jullit waxuma ne jullit ak jullit waaye nit ak nit macha allah dem na ci benn ay alquran mu ngi wax ni wa taawanu ala al birri wa taqwa wala taawanu ala al ismi wal udwan na ngeen dimbalante ci fexe ba yiw muy jokkalante diggante nit ak nit waaye bu leen dimbalante ci noonu bu leen dimbalante ci musiba macha allah nun
loolu la ñu miin sunu waajur yi sunu maam yi daan ko def weeru koor dëgg la du weeru koor rek sax la dimbalante war a dimbalante weeru koor xëy na daf ko accentuer marqué ko ca waaye dimbalante moom tous les jours dëgg la c'est une activité de tous les jours boo xamante ni nit war na ko jël di ko def dara yëg gu muy yëg rek mbokkam parce que am na semaine bi am na ay mbokk yu may wax loolu di leen ko fàttali ni yonent bi dafa wax ni rafetluwul jullit boo xamante ni dafa fanaanoo ci këram am te yëg ni dëkkaale bi mu nekkal ci wetam am na xiif gu mu fanaanoo nee na te moom xam na ko te saafarawu ko nee na kooku ak njombe la ci ab jullit kon moo lay wax ñoom élan de solidarité fi ñu ko yóbbu ba nga xamante ni du rek nekk ak nit te mu soxla ko waaye da ngay dimbali ba dimbali sax ku ko soxlaa ku ko soxlawu loolu yaakaar naa ni koor nag daf koy melal ci la ko gën a melale ndax nit ñi ci la ñuy gën a am temps dëgg la ci la ñuy gën di gise dëgg la ci la ñuy gën di waxtaan ci la ñuy gën di itam yëg ni yenn saa yi nga séddoo ak sa mbokk lu ngeen waroon a dunde waaw yenn saa yi nga ëppale ko sédd ko ca la nga am yenn saa yi nga fekk ko ci li mu nekk te nga xam ni aajo woona aajo booba nga am nu ko mën a saafara jox ko yaakaar naa ni kooku waxuma la bu dul sax diine waaye nit ak nit rek yàlla na rawatina ba diine ñëwee waaw mu nekk nag loo xam ne lu tumuranke la macha allah fii ci réew mi waaye nag sëñ bi ba léegi am na loo xam ne Sénégal da ko am comme acquis muy le dialogue islamo-chrétien gis nañ ñu nag suñu mbokk catholique yi ni ñu dëkkee ci réew mi mu nekk benn acquis boo xam ne boo demee si yeneen réew xëj na ay boddi konte am na ñii ñi ngi daw ñii ñi ngi xeex ak yooyu mais loo jàpp ne Sénégal loolu moo ko may sookul bi nga xam ne moo téye loolu ba Sénégal am acquis boobu nga xam ne moom la am entre les musulmans et les chrétiens. foog naa ni warul yem sax ci chrétiens yi rek maanaam ci képp koo xamante ni rek yaa ngi fi nekk te di borom diine warteef la ñu sàmmonte ak li nga xamante ni mooy tax dëgg la sunu dundu mbooloo mën a wéy dëgg la nit ku nekk nga def ko jëmale ko ci sa mbokkum diine rafet na waaye boo ko jëmalee ci ku dul sa mbokku diine ca la gën a rafet na dama déggoon suma waajur mu wax ni président Senghor moom Cheikh Abdoul Aziz Al Amin moo ko mës a woo mu dem fekki ko mooy période bi muy xalaat a génn ci pouvoiru Sénégal war a bàyyi kuutaay en la personne du président Diouf nee na mu gisanteeg moom lam ko njëkk a wax mooy yow Abdoul Aziz maa ngi lay dénk la minorité chrétienne macha allah mu ne ko ndax li ma xam mooy yow mën nga leen a sàmm boo seetloo moom sëñ Abdoul Aziz dundam yëpp ku bàyyi woon xel jàngu bi la macha allah ku daan jëflanteeg ñoom dëgg la ku bàyyi woon xel it wëllëre dox seen diggante dëgg la soo ko nattee ci capitale lu Tijaniya bii mu nekk ci région de Thiès église ba ca Thiès dañu daan faral di ñëw daiman di ko nemmiku di waxtaan ak moom mu daan faral di am toogaay ñu ci bëri ci ñi jiite jàngu bi ay wëllëreem lañu ay xaritam lañu daan na faral di giseek ñoom daan na am jataay yenn saay sax ci li muy waxtaane jëm ci wàllu lu gën a indi juboo ak déggoo ci réew mi daan na bokk ci ñi nga xamante ni dana leen consulter di déglu seen xalaat di ci jëlee njariñ lu bëree bëri comme ñoom it kazalika dañ ko daan def loolu dafa wane ni Sénégal foo kupp rek entre les communautés mën nga faa daj sa mbokk daan na nettali moom Serigne Abdoul Aziz lu mu daan dox digganteem ak benn nijaayam wala nijaayam boo xamante ni dafa bokkoon ci communauté chrétienne te yàlla def daf daan aaye tuur nee na bu ñëwaan daf ko naan dama aaye tuuru daayira booba daayira xam nañ ni même ci jàngu bi sax dem nañ ba gis ni doxin wu war a mën a jariñ la ci biir lu gën a boolante nit ñi lu leen gën a jubale lu leen gën a déggale lu leen gën a teg ci yoonu liggéey nee na mu ñëw ni ko
ah sëriñ bi man de mbokku séeréer la nag ndax sëriñ bi une partie de sa famille ay séeréer lañ. samay mbokk lañ. mu ñëw ni ko sëriñ bi dama bëggoon tey dama aaye tuuru daayira te ma bëgg ci sa participation. nee na mën ko waaw nijaay yéen nu ngeen di aaye tuuru daayira nu ngeen koy defee. mën ko nuñ koy aaye xanaa ni ngeen koy aaye. labbe dafay ñëw waxtaan ak nun waaw waar nu ci Isa ibnu Mariam ci Jésus Christ. Comme ni ngeen koy defee yéen it bu oustaz bi ñëwee waar leen ci yonent bi. nee na loolu fréquemment daf ko daan dund digganteem ak ay une partie de sa famille. boo xamante ni ñu ngi bokk ci yoonu nasaraan. waaw xam nga foofu kon ñaawal mënu fa am. déedéet. parce que koo xamante ni boo ko coupé dagg sa bopp. ndax sa mbokk la mbokk leen boole laata diine. laata tariqa danaay wax toujours ni laata diine laata tariqa mbokk jiitu te mbokk alalu yàlla la. dëgg la. loolu moo tax Sénégal dialogue islamo-chrétien damay wax ni dafa bokk ci li rabas le réew mi ba nga xamante ni mën naa wax jàmm ji nu mën a doxal ci loolu rek la mën a jóge yamul nag ci christianisme yeneen diine yi fi nekk yëpp war nañoo mën a séq parce que l'islam loolu la teg boo seetloo les rapports de bon voisinage mu di ko indi li jëm ci wàllu al jiraan dafay wax ni ki nga xamante ni da ngeen a bokkul diine te muy sa mbokk kooku dafa am àq bu muy dabu ci yow li muy dabu ci yow mooy bu njëkk bi mooy diine ji leen boole waaye surtout dëkkaale gi nga xamante ni yonente bi dafa waxoon ni Jibril dañul di ma dénku ci dëkkaale ba ma foog ni dëkkaale dafa war a doon ci famille donc loolu mooy wane kon ni Sénégal dialogue islamo-chrétien lu fi am la lu fi baax la lu nit ñi mën a dëgg defar li nga xamante ni mooy réeroo yi am diggante xeet ak xeet wala diggante diine ak diine te loolu sax dañuy wax ni Sénégal yàlla musal na ko ci boobaak léegi kon kuy ñaan da ngay ñaan loolu yàlla na fi gën a sax amiin yaa rabbi rapport yi am diggante diineeg mbokku diine loolu dafa war a mën a gën a fës rawatee nag jëflante te loolu mag ñi dañ ko melal boole woon ko ci te mësul dañ kon laneen ku ko bëgg a indi waaw damay foog ni da ngay indi fitna ci nit ñi waaw kon sëñ bi li mu wax leer na nañ ko gën a consolider bu baax a baax muy la dialogue islamo-chrétien wax na ko léegi gis nañ fi daaw ay chrétien woor ba pare suñu koor ñëw ñuy jël ay ndogu di ko servir ci seen ay poche la jóge sëñ bi cotiser ay 1000 francs jënd ay ndogu di ko jox jullit ñi man gis naa dëkk boo xamante ne chrétiens yi dañ fa amoon mariage jullit yi ñoo dem bale église bi ba mu set daal di ñëw préparer li nga xam ne moom mooy mariage boobu kon nag aki la boo xam ne macha allah nañ ko téye bu baax a baax a baax ndax dafay gën a consolider li nga xam ne mooy la cohésion sociale mais sëñ bi bu ñu ñëwee Tiwaawan nag macha allah dinañ waxtaane si un homme multidimensionnel muy sëñ Babacar sëñ Babacar boo nee sëñ Babacar xel yëpp jëm ci alxalifa dégg naa sax sëñ Mansour Mbaye suñu papa sëñ Mansour Mbaye mu wax ne boo bindaan lettre def si alxalifa jëmale ko Tiwaawan soo yeggee kenn du hésité dañ koy yóbbu directement si sëñ Babacar lan mooy la dimension de l'homme sëñ Babacar si radiyallahu anhu sëñ Babacar si mag la woon ci magi Sénégal di doomu Seydi Hadj Malick doomu Alaaji Malick mën na doy waaye bu dee doomu Alaaji Malick la ba noppi wëlbatiku liggéey cër macha allah liggéey bi mu liggéey ci cër ba mooy dellu siwaat dëgg la def ko muy nit koo xamante ni nit ku ñëpp di fonk la nit ku ñëpp di sopp la dëgg la Haj Mansour Mbaye loolu mu wax yàgg na koy wax ni bu njëkkoon boo bindaan leetar bind ca xalifa rek yem ca waaw leetar bi dana dox ba yegg si ci loxo Serigne Babacar fii ci Tivaouane d'abord bu njëkk ba mooy booba moom rek moo nekkoon ku ñuy woowee xalif ci AOF Afrique occidentale française ñaareel ba it mooy di doomu Alaaji Malick wax naa léegi ni doon doomu Alaaji Malick rek du doy waaye doon doomu Alaaji Malick ba pare melal melokaan ya melal jikko ga nekk xalifaam bu njëkk yàlla dogal li mu dogal ci moom muy boroom xam-xam di boroom nite di nit koo xamante nit wax dëgg yàlla ñi ko xam li ñu nettali ci moom yëpp
yenn saay sax mën na def ci moom nga jàpp ni kii est-ce que c'est pas un super homme. dëgg la. pourquoi parce que dama mës a laaj sëñ Abdoul Aziz benn laaj boo xamante ni ci xàqam moom sëriñ Babacar laa ko laaj. dama ko laaj ni ko waaw man daal dama gis ni Sénégal nit ñi taalibe yi mbokki jullit yi xam sëriñ Babacar koo dégg ñu nga koy dëkkal ci lu ne. ñu naan mbay mooy docteuru baatin. mbay moom mooy xalifa di sangalkam. xalifa di géej. ma ni ko est-ce que yooyu jullit jël ko jox ko jullit ni moom est-ce que du mujj ëpp ba mu mujj au lieu que mu jural ko cant ci yàlla waaye mu jural ko musiba ci moom ci boromam. sëñ Abdoul Aziz man maa ko laaj. mu ne ma ah waaw waaye nag moom loolu mën na koo bañ a dal ndax xam gi mu xam boppam. ndax lu ko nit xam-xam moo gën a xam boppam ci ku ne te la mu xam ci boppam nag est-ce que boole waale na ca loolu mu ni loolu moom mooy tax dara du ko ci fekk xëy na nit ñi ñoom ñoo koy wax ngir melale ko rek seen kéem gu ñu ko yéem mais moom li nga xamante ni moom mooy warteefam mooy xam na ni jaamu yàlla la bañ na ko ba même de ses écrits buy bind ma soo dégg mu ni ku ëpp nit la déedéet toujours ubayduka haza ubayduka lay wax maa ngi nii sas njaam nga gis ni mu ko indee pour wane ni bu doon te la sax yegg na ci jaam yeggul ci jaam as njaam la pour tuutal boppam wane li mu doon ak humilité bi nga xamante ni moom la nekkoon Cheikhul Khalifa yaakaar naa ni nit ñi le mois de mars c'est son mois ndax ci la yàlla dogal ci la wuyjee boroomam muy 1957 waaye itam mu nekk ay événements yu bari yu daje ci dundam ak dundu ay rakkam dundu ay njabootam ba nga xamante ni Serigne Mansour Sy Djamil laa dégg muy wax ni le mois de mars daal si boo ñu conféré ko à Serigne Babacar ndax moom moo ko moom ndax bis bi gis nga bis bi ci boppam bi mu jotee li gën a neex ci njabootam mooy borom réew mi ci boppam am na daje bu mu doon dajeek nitu politique yi muy àndal ci wàllu politique am keroog la mu njëkk a def mooy nañu yëkkati kàddu gu sell ñaanal Serigne Babacar Sy loolu dafa nekk loo xamante ni dafay neex ci njabootam ndax le premier des Sénégalais su amee boobu yëg-yëg jëmale ko ci Serigne Babacar mooy wane ni kon Serigne Babacar Sy li Mansour Mbaye wax mënees na ko nangu xalifa la woon ñu bind ko muy xalifa avec un grand K. dëgg la nit kaa toll noonu macha allah yàlla nañu yàlla tas si barkeem amiin yàlla yokk ay leeram léegi nag ñu ñëw si Tiwaawan ku ko wax gàmmu lan mooy signification gàmmu fii ci Tiwaawan parce que dañu ne gàmmu foo toog mën nga gàmmu guddi yonent bi la foo toog mën nga gàmmu mais ñëpp dañuy converger ñëw fi nga xam ne moom mooy Tiwaawan. waaw gàmmu de ci cosaan jëfandiku wolof la woon. dëgg la. wolof yi ñoo daan daje. jamonoy gàmmu bu jotee. nga woo say mbokk. woo say xarit. ñëpp ñëw nga rey ay xar ay xar. rey ay nag. gëléem ku am. pour mu nekk seen teranga. ñu daan ko def mu nekk manifestation wu cosaan. bu ñu doon dajee. di bégalante di mbég. ba bi nga xamante ni Seydi Hadj Malick ci la ñëwee. waaw. étymologiquement gàmmu ci loolu la doon. ci loolu la sosoo. mën naa wax ni. waaw. nekkul woon cérémonie wu diine. waaw. cérémonie wu cosaan daan taral nit ñi. di teralante di bégaleen bernde loolu moo nekkoon cosaanu gàmmu. dëgg la. Maodo bi mu ñëwee ak li ko yàlla may. mu def une relecture de la situation. géopolitique gu réew meek li mu laaj. ak ni mu gisee. waaw mu gis ni réew a ngi boo xamante ni réew mu xaw a agressé wu la ci ay événement yu fi jaar. waaw génn na ca la traite des nègres. génn na ci les comptoirs commerciaux. bi ñuy jàllale les produits yi nga xamante ni moom la réew mi am. génn na ci la colonisation. ak li mu indi. étalé ko yëpp ci ay
ay mbir l'indigénat yooyu ay mbir la yoon yoo xamante ni dafay daje te réew toll woon ci agression yooyu yóbbu furu faram mu nekk un peuple stressé seen fit newatu fi yaakaar amatul gisatuñu kan la ñuy war a mën a confier wu ca moom lu dul xanaa ku ñëw rek mën leen a servir lu leen mën a dajalewaat defe naa ci foofu ci situation yu mel noonu Seydi Hadj Malick ci la jàngate peuple Sénégal ci li gën a yaatu peuple Afrique ci jullit yi mu daal di sos histoire gàmmu mu ñëw transposé ca mu nekk yoonu jàngaat un modèle un modèle des érudits les plus éminents de l'histoire contemporaine de l'histoire du monde mu jël le prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam def ko mu nekk modèle bu muy joxaat xeetam pour ñu dëggaat ci jàngaat personnalité jàngaat jàngaleem falsafa philosophie bi mu doon prôné mu di la philosophie islamique coranique islamique yooyu yëpp mu nekk yoon boo xamante ni day delloo siwaat nit ñi ci terrain boo xamante ni day génn terrain wu aada pour dugg ci terrain wu xaqiqa aada tegu fële dëgg nag ñëw tegu d'abord jàngat yonent bi ki mu doonoon loolu dafa mën a génne lu bëree bëri ci ay facettes yoo xamante ni nit mën na koo dese jariñoo ko ci wàllu dundam jàngat yoonu doxalinam day dellu siwaat teg ñu ci teguwaay boo xamante ni du nit ki lu ko neex rek mu def yonent bi yoonu jàngaleem ci wàllu l'islam yaakaar naa ni ku ko teg programme mu dund la ba mu jeex et Seydi Hadj Malick ci xereñteefam ak may gu ko yàlla may moom la jël nag teg ko ci place u gàmmu nañu daan def it sax dàq ko de te mooy lan di bégalanteeg bernde yaag laneen waaye nag cëslaay li dëgg-dëgg nekk le modèle prophétique bi nga xamante ni dañ ko war a suivre toppaatu ko jële ci ay njëriñ moom la indee programme mu gàmmu mujj nekk wax dëgg yàlla cérémonie boo xamante ni léegi jullit yëpp ñu ngi àndandoo maase wu di ko def bu dul ci réew mi même ci adduna bi man ànd naag Serigne Abdoul Aziz dëkk bu ñuy wax Sri Lanka ak Colombo fekkee naa fa ñuy gàmmu comme ni nga xamante ni noonu lañ koy defee nii te booba sax jullit yi taxuñu ko bari lool parce que nekkoon nañu peut-être 10% de la population mais may nañ leen bu jotee comme nii gouvernement yi def le gouvernement sri lankais day yabal délégation bu ñëw teewe ko et tous les musulmans se regrouper autour de cet idéal prophétique mohammédien ñu ñëw ñoom pour mën caa jëlee kon da ngay gis ni xëy na Maodo bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo ko vulgariser waaye adduna bi fu ne ñu ngi ko fay jëriñoo di ko fa def mën naa wax ni kon gàmmu cérémonie bu am solo la ci Sénégal. suñu mag ñi kenn du ñoom macha allah fu nekk jaar nañ fa ngir jàngale li nga xam ne moom mooy diine ji waaye nag yéen ñi nga xam ne yéenay waaye daayiratul muxtafina yéen lan mooy seen taxawaay si gàmmu gi. d'abord gàmmu du ma wax daayira rek waaye kuy nit rek tey di taalibe di jullit am nga ci cër war koo def bu njëkk bi mooy COSCAS la ñu choisiroon pour mu nekk comité d'organisation bi nga xamante ni moom la ñu placé au service du calife le COSCAS ñoom la ñuy jox moom mooy l'organisateur vert yi ñoom ñooy organisateur principalu gàmmu Tiwaawan ñeneen ñii ñëw nag dañuy ñëw pour jàppale leen kaneen ku mu mën a doon nga nekk structure de jeunes bu yëngatu coordonné nekk ci biir xadara bi topp ndigalal xalifa bi da ngay ñëw pour jàppale leen mais ki nga xamante ni mooy principal acteur mooy le COSCAS daayiratul muxtafina nag yàlla dafa dogal mën naa wax ni une bonne partie de ses membres font partie des acteurs du COSCAS ba nga xamante ni mën naa wax ni ñoom dañuy àndandoog ñoom di jàppalanteeg ñoom lu bëri
pour que gàmmu gi mën a dox ni ko boroom xadara bi bëgge waaw macha allah. donc loolu bokk na ci seen yëngatu. dëgg la di ko ànd ak mbokki koskaas yi. waaw di doxal li nga xamante ni moom la fi sëñ Abdoul Aziz Al Amin bàyyi woon ànd ko ak magam ya ak wéy juróom wa Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh ba ci kii ñëw tey di xalifa bi. loolu la wéyal. dëgg la waa koskaas moom ñu ngi leen di remercier bu baax a baax di leen ziyaaraat bu baax a baax si liggéey bu am solo bi nga xam ne moom la ñuy faral di leen gis ñu koy liggéey si gàmmu gi. foo tourné ci Tiwaawoon ci gàmmu gi yaa ngi gis vert te vert bi yëpp ñoom ñëpp liggéey rek la ñuy def organiser la ñuy def pour que gàmmu bi jaar si yoon macha allah. léegi nag sëñ bi ñu ñëw nag ci yow sëñ Moustapha Sy ibn sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin sëñ Moustapha Sy gis nañ ne bi suñu papa suñu maam bi mu làqook léegi tu es au devant de la scène dafa mel ni lépp si yow la concentré lan mooy taxawaay bi lan mooy ndénkaane bi lan mooy sas bi. waaw moom de xam naa itti rek la ñu mësoon a dénk beneen bi des mooy daf nu daan wax ni ku tëb sa tëbinu bàyyi la metti sa ndiggal bàyyi du fa bàyyi sa ndigg. dëgg la bi mu génnee àdduna ak léegi xëy na du loo xamante ni lu nu xëccu jëm ci la daf noo fekkoon naturellement ñuy def warteef te nit koo fekk naturellement muy def warteefam xamoo kooku du tricher day def li ko war rek su ko defee ba yeggal nag ci lay génn daal di dem nekkaat ci farataam ñun sëñ Abdoul Aziz dañoo ànd ak moom muy sunu wéyjur moo nu yar lu bëree bëri moo ko def ci nun sunu formation jamono même bi ma nekkee di jàng ba bàyyi njàng mi ba ñëw fekk ci wetam daan naa toog ba mu yàgg sax am ay mbokk yu ma soxla woo ci bitim réew yoo xamante ni dañuy bëgg dolli sama njàng def naa ko avec le gouvernement d'État ci programme yoo xamante ni programme de leadership la ñu di ko def ñoom ci seen bopp dañuy faral di xool ay jëmm yu am xëy na influence ci seen dund ndaw wala seen dund communautaire ñu gis ca ni kii kat ëllëg mën naa jouer rôle ci communauté am wala ci environnement wu boppam ci dundam ñu xëy natt ko pour bëgg laa dimbali tànn loola même ay matière yoo bëgg ku la ci yokk nga dem ñu yokk la ci bu ma ñëwaan ci moom dama koy wax ni ko man kat l'ambassade des États-Unis dañoo choisir ci ma def un programme bu may yokk mais à chaque fois daf ma daan wax ni ma jóge ci école day warul tee nit mu jàng jóge ci école warul tee nit mu jàng kon ñun même bi nu jógee ci école dañoo nekkoon ci wetam di jàngat di jéem a seet luñ ñu mën a yokkee ñu di ko def nañ ko avec le gouvernement d'État def nañ ko avec le Quai d'Orsay ci ay programme de visite internationale yu ñuy invité ay nit nga ñëw mën a def un programme ay cours nga jël ko ñu yokk la ca wan la ca yoon ba loolu moonu may moom toujours itte boobu la mës di jëmbat ci nun te mooy suba soo xëyee rek na la fekk ci waar suba soo xëyee na la fekk ci waar muy waar wu baax yàgg nañu ko sant yàgg nañu caa tàggat jamonoom bari ñu woon jot ndax mujj na sax programme am yëpp lu ëpp bu dul lenn li mu ci tànn lu mënul ñàkk li ci ëpp man maa koy def bu dee fu mu daan dem la daan fa def ay conférence wala fu mu daan dem daan fa def ay daje bokk nañu ca ñamuy yabal ñuy dem di ko def gannaawam nag arrêté wuñu la mu jëmbatoon ci noonu rek la ñu continuer di ko def bu dee ci fii ci kër gi la bu dee fii ci daara ji la bu dee na mu ko daan doxale ak mbooloo yi mu di fédération yi daayira yi loolu moom la ñu wéyal rek continuer ko ca na mu ko daan defee donte la xam nañ ni tey
lépp dafa delluwaat ci loxo ki nga xamante ni mooy sunu kilifa nu ñëpp di la xalif général des Tidianes Seydi Aboubacar Sy Mouhamadul Mansour loolu moo wéy xëy na nag dafay niru ni sëñ Moustapha daawuñ ko gis mu figurer au devant de la scène ñu jékki-jékki di ko gis muy figurer au devant loolu du sunu njàmbaar nun xëy na sunu tànneefu kilifa la jiital ci tey ki fi nekk ndax bu fekkee ni organisation yi ñu daan def naturellement bi sëñ Abdoul Aziz di dund dañu daan àndandoo di liggéey ak moom di ko jàppale ci yan bi ko mag ñi yan bu fi jógee sañu nu koo bàyyi parce que moom mi fi jógee moo fi jógee waaye li mu doon yëngatu muy tool bi mu doon bay tool baa ngi fi ba léegi kon nag nun bu fekkee dañ ko daan jàppale ci toolam mu jógee fi ñu dem toog jàpp suñu jàmbur du nu war dafay jaadu nu continuer di bay lañ daan bay ci lu jaadu lu doon yoon lu rafet loo xamante ni day nekk ndimbalu kilifa yi loolu nag moom xëy na loolu la ñu gisee man bu jotee rek man damay def sama warteef te dañuy wax ni ku def sa warteef wàccoo nga loolu xëy na moonu baneen bi def nag muy tànneefu kilifa yi ndax bu ñu tànnuwuloon pour ñu ñëw def ko duñu ko sañ waaye bu fekkoon ni bi Serigne Abdoul Aziz nelawee dañoo xëy rek ni qu'on arrête dañuy arrêté te duñ ko sañ duñu sañ mukk di def lu wuuteeg seen recommandation waaye moo woote wax ni defal nangam ma def nangam ma dem defi ko ñam ma ca booleel it bu jotee ma woo leen ni leen góor gi lii la wax nañ ko def fexe nag ba def ko ci noo xamante ni dana nekk ndamam defe naa loolu mooy sunu satisfaction ci biir buñ ko defee rek te mu wóor ni ndamam la satisfaction la yàlla bu nu ci gis sunu bopp mu mel nag loolu moom nga xëy na moom la ñu dégg ak it nag nit ku ne li nga volonté war a def rek loolu moo lay jëriñ waaw kon sëñ Moustapha Sy du chef d'entreprise maanaam lépp lu muy bay ci toolu l'islam toolu diine toolu tarixa bi rek la nekk di bay toolu diine moo jiitu toolu tarixa bi tegu ci waaye toolu adduna it farata la dëgg la loolu moonu dajale ci ñetti tool yëpp dañ ciy bay dañuy bay ci toolu diine parce que diine mooy sunu cëslaayu nekkin en tant que jullit toolu tariqa bi ba ñu demee ba xàmmee dañoo ñëw jël tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tijani jële ko ci loxo Seyid Cheikh Ahmed Tijani Sy Al Maktoum ba ñu demee ba loolu gisatuñ leen it lañ ñu dénkoon rek la ñu continuer di ca wéy toolu adduna bi mooy li jëm ci tool yi man sama liggéey mbay la mbay laa tàmm di def bi sëriñ bi dund ba bi yàlla dogalee mu jóge fi dem mbay moomu laa continuer di def rek mbayum diine mbayum tariqa ak mbayum adduna ak mbayum tool yi dër yi nga xamante ni yàlla moom la nu def ñu nekk ay acteurs agricoles waaw kon mën nañ ne sëñ bi daal macha allah mi ngi contribuer si li nga xam ne moom mooy chômage bi l'emploi des jeunes sëñ bi mi ngi ciy contribuer bu baax a baax waaw maa ngi cay jéem lu ma mën de ala kulli xaal maa ngi cay jéem lu ma mën maa ngi bay àndandoog ñi ma yàlla booleel ci mbay mi ñu di ko def ñu ngi bay bu nawet jotee ñu ngi bay gannaaw buñ demee ba nawet bi jeex ñu dem ci tool yi dër yi lenn lu ci ne yàlla ngi dogal ñu ngi koy def waaw kon xanaa ñu ñëw si jigéen ñi rek ñoo gis ñun suñu taxawaay ci diina ji waaw taxawaayu jigéen de yi defe naa du nun ñoo ko njëkk a magnifier yàlla ko njëkk a magnifier ndax bi yàlla xëy jël chapitre destiné ko à la femme te boobu ñëpp a ngi fi woon kon yaakaar naa ni boobu tànneef bu jiitu la mooy tànneef cosaanu bi yàlla taamoo jigéen mu nekk li mu nekk bañ na ko ba wax na ni jigéen ñi ñoom ñooy associé loolu dafay ñëw gën a confirmer tànneefu yàlla ndax dafa am lu ñuy tudde xaraar makiin xaraar makiin wax nañ ni dencukaay la bu yàlla di dencee li mu gën a fonk bu koy def nee na góor amu ko jigéen a ko am te nee na foofa lay dence fa jaalnaahu nutfatan fi qaraarin makiin mu ni sperme doomu aadama su koy melal ba mu war a nekk nit nee na fa mu ko wóoloo denc ko fa ànd ko ki mu koy àndal
ki mu gën a wóolu muy associé am jigéen la kon loolu wane na ni tànneefu yàlla la dëgg la beneen bi ci des mooy yonent bi waaw dafa ñëw fekkoon jigéen ñi ñu gànnaawal leen gànnaawal ga waa àdduna ñoo ko jël rek teg ko ci bakkan mu xëy daal di reconvertir jigéen teg ko ci teguwaay boo xamante ni waxuma la rek def ko li mu doon waaye mu def ko sang def ko sax bijou jama bu ñuy war a aar bu ñuy war a sàmm kon loolu ñaareelu tànneef la beneen bi ci des muy borom kër gi ñu yaakaar leeram muy Seydi Hadj Malick dañoo wax ni dafa am ku ñëw ci moom ni ko boole ko ak borom këram ndax daf ko dóor moom Seydi Hadj Malick woolu waaja mu ñëw mu ni ko ah diw de dafa mel ni da ngeen a xaw a jote mu ni ko waaw mu ni ko lu mu la def mu ni ko daf ma def nangam tudd yem ko def yëpp mun ko xamuloo ni kër gi kenn du fi dóor jigéen loolu la ko wax xamuloo ni kër gi kenn du fi góor jigéen mu ni ko bi ci des mooy loo ni jigéen duma ko def jigéen def na ko ku la ëpp daraja ëpp la maqaama mu noppi waale ko mu ni ko kon nga bàyyi ko xel loolu mooy wane rek ni ñoom wax nañ ni même moom Seydi Hadj Malick ku daan faral di teral jigéen la ku mu gis muy jigéen rek te la mu yor ci poosam da koy jël jox ko jigéen ji pour wane ñeewantam ci moom ak ormaam parce que ku tedd ku ne jigéen a la jur kon yaakaar naa ni jigéen ñi ah dañ leen a jox cër boo xamante ni yàlla mooy ki leen ko njëkk a jox ndax keroog Ummu Salamata bi ko jigéen ñi yónnee ci yonent bi kenn la woon ci soxna yonent moom moo nekkoon porte revendicatrice su yonent bi jigéen ñi ci ëttu yonent bi dafa ñëw ni yonent bi jigéen ñee ma yónni mu ni ko lu ñu wax mu ni ko dañu wax ni xanaa ñoom bokkuñu ci l'islam parce que ay alquran yi wàcc yëpp mentionné wul kenn mentionné wul benn yoon jigéen góor ñi rek lay mentionné ci la yàlla réagir wax ni ah bépp action boo xamante ni bu ko góor defee ci jigéen bépp fonction boo xam bu ko góor defee ci jigéen ci ëttu diine ñu fay ko ca bu ko jigéen defee ñu fay ko payoor gu ëpp nga ñu fay ku góor gi kon yooyu dafay wane ni tànneefu yàlla moo jiitu ci tànneefu doomu aadama kon jigéen ñi wax dëgg yàlla dañu bokk ci diine dañu bokk ci dund yaakaar naa ni dund gu jigéen nekkul dund gu fooyooy lay doon loolu la yàlla dogal ah ñu bokk nag li ñu bokk muy mission jigéen ñi ñooy cousine yu góor ñi ñooy cousin wu jigéen ñi kon cousinage boobu dafa war a nekk cousinage bu harmonie lal bu cofeel lal bu ñeewant lal bu orma lal ñu àndandoo ko di ko doxal parce que mission bi leen yàlla dénk dafa war a nekk mission bu war a satisfaire dund doomu aadama ci gën jaa kawe niveau ya gën a kawe bu defee loolu nag mooy tax ah jigéen ñi dañ leen di boole ci biir. waaw kon nag jigéen ñi dégg ngeen li sëñ bi wax ñun diine nag moo ñu cëral ñun jigéen ñi diine cëral nañu suñu borom cëral nañu kon nag li ci des mooy ñun jigéen ñi ñu gën a xam suñu bopp takkuwaat laxas waaye ba mu baax gën a xam suñu bopp waaye sëñ bi nag xam naa ne li des ci waxtu wi li ñu cërale woon li ci des bareetul xam naa dañ lay bàyyi rek nga lancer un message à l'endroit de la jeunesse naka nga ko gisee par rapport aux réseaux sociaux ak utilisation bi ñu siy def ñu bàyyi la rek nga tàggatoo ci loolu. jërëjëf soxna si ñu ngi lay jaajëfal ah ndaw yi day ñun ñaare bëri na lu ñu wax ci sunu kàddu lu ci bëri dañ leen di rek jox wan li ñu doon bu njëkk bi mooy ku ne xam na ni réew yaakaaram ëllëg mooy ndaw ya moom ku ne xam na itam ni ndaw yi ñoom ñooy defar réew yi ñoo koy toppatoo bañ nañ ko ba liñ leen tudde mooy ndaw yi ñoom ñoo war fexe ba li penc yi bëgg ñu fexe def ko. Dites-moi quelle jeunesse tu as, je te dirai quel pays tu seras. arini shabab al umma unabbi'uka bi mustaqbaliha. ñu ni noo tàggate sa ndaw rek tàggatu ba noonu lay feeñe ëllëg ci devenir am ci développement
kon dafa nekk pàcc boo xamante ni ñooy pàcc bi gën a néew bañ na ko ba sunu wayjur sëñ Abdul Aziz daan na leen tuddee ñoom ndaw yi ñooy quwwatun bayna du'fayni, une grande force entre deux faiblesses, noonu la leen tuddee woon. doole ju mat ju nekk ci diggante ñaari néew néew. mu ni néew néew bu njëkk bi mooy mag ak li mag laaj yëpp. néew néewu ñaareel bi mooy tout tànk bi yegg ci mënagul ñu war koo mënal. bu dee màggat mi demoon ba mënatul, ki mënatul dañ koy mënal, ki mësula mënagul dañ koy mënal. te ndaw loolu moom moo nekk diggante ñaari kuréel yi nga xamante ni benn bu ci ne seen warteef kon mooy fexe seen ëllëg nekk ëllëg bu am solo. danaay bëri lu may wax jëmale ko ci ñoom, surtout ci li nga xamante ni moom la ñu gis jamono indi ko mu jëm ci wàllu réseau yi. defe naa daaw ci ziaru tamxarit wala ziaru général wax naa lu jëm ci wàllu woowu, wan leen ni ñun ñi nu jur ñu màgg lañu, te ku màgg bu la juree da ngay fexe yow it màgg comme moom. wax naa it ni nañu moytandiku di gàggantikoo ci mbedd. ba may wax mbedd nag booba jubluwuma ci mbedd mu nit di jaar ak a jàll, waaye booba maa ngi ci jublu lu jëm ci wàllu réseaux sociaux yi. dëgg la réseaux sociaux yi njariñ la, njariñu dund ko indi, waaye du lépp luñ la ci wan rek da nga ko war a jël. da nga caa war a jël jëfandiku ci jëfandiku bu diggu doomu, ba la cay njariñ te nga mën koo jariñoo nga fexe ba jariñoo ko. waaye li nga xamante ne nag ëpp na loolu la nga fexe du moyu ko. te loolu moom la ñuy wax sunu mbokki ndaw yi, di leen wax ni jumtukaay yu dund la, ñëw na ci jamono, waaye du luñ la ci tàllal rek nga jël. kon war ngaa xam jëfandiku bu yam bu diggu doomu boo cay jëfandikoo ba nga xamante ni du lekk sa dund yëpp. ndax li may seetlu ci yenn ci ndaw, da ngay toog ca suba ba nga jógee ba guddi, boo dee seet bu fekkee ni da nga ni doomu jullit nga, dana néew lu nu xaaroo ci ab jullit buy sawarteef te doo ko def. ndax yaa ngi topp rek ci sa tablette, yaa ngi tiktokee, mu dem ba nekk drogue. ku xëy suba ci loolu ngay nekk, ku gontu ci loolu ngay nekk, ba daf lay tee sax def sa farata. maa ngi gis ci semaine bi ñu wax ni le gouvernement américain daf ko tere ci fonctionnaire yi nga xamante ni ñooy liggéey ci building fédéraux yi, ñu tere leen ñuy dugg ci rue, parce que xam nañ ni daf leen di dem ba gàllankoor leen ci seen wàllu liggéey. daf leen di tayalloo parce que dootoo def farata. boo ko toppee dootoo def farata, te dafa ubbiku goo xamante ni mën na la dem ba moddu sax lekk sa dund yëpp. bi ci des mooy bu fekkee ni yow da nga ni doomu jullit nga, am na yu la war. nga di doomu tariqa bu mel ni tariqa Seydi Cheikh Ahmed Tijani, nga xamante ni boo jógee tu es partagé gannaaw sa faratay bopp, tu es partagé entre awraad yi, njàngum alquran, ixtiyaariyaat yi nga xamante ni sa warteef la ci biir. te boo ko toppee mën ngaa dem ba yooyu dootoo ci def benn. bu ko defee loolu mooy tax nag ñoom ñu war leen cee digal bu leen di wan ni jëfandiku bu diggu doomu du def lu dul daf leen di gën a yokk, daf leen di gën a jariñ ci jamono boo xamante ni yow lii sa warteef yaatu na, bari na, te ku lépp war. yaakaar naa ni soo fa toogee di doxantu ci tool boo xamante ni du sa bos, yaakaar naa ni daf lay tardeel. te nun li nu war lépp la. bu njëkk bi mooy danoo war a taxaw sunu penc, sunu réew. danoo war a taxaw sunuy mag, fexe ba seen dëgg nekk dëgg bu sax. danoo war a taxaw sunu tariqa, ñun ñi ci aju ci tariqa. dañoo war a taxaw sunuy famille, ñun ñi nga xamante ni sunuy famille yenn saa yi nga ñëw gis ca benn nit moo cay jëfandiku, ñi ci des ñëpp ñu ngi wut lu nu am. bu ko defee yooyu nag mooy tax doo mën a jël sa dund rek yamale ko ci soo xëyee suba ba guddi nga yamale ko ci toppaatu réseau yi. ñu di la ci dugalal lu nekk, danañ la ci dugalal lu jag comme danañ la ci dugalal lu jagadi. waaw boo fexee nag
ba boo cay jëfandiku nga jëfandiku ci jëfandiku bu diggu doomi dana la dimbali ci sa yoon. ko defee loolu moom la ñuy delluwaat di ko dénku sunu mbokki ndaw yi wan leen ni ñoom ñooy avenir u Sénégal te it ñoom ñooy la bonne provision des nations yi nga xamante ni yonent bi ñoom la doon tegtal toujours naan maa ngi leen dénku ndaw yi usikumu bi shababi xayran li annahum araqu afida maa ngi leen di exhorter ngeen toppatoo ndaw yi ñaari jëmm yi jigéen ak ndaw yonent bi dafa dénkaane ci seen aq wax ni nañ leen toppatoo nañu leen may déglu nañ leen orientation bu leen mën di teg ci teguwaay yu leen mën jariñ nañu leen tàggat leen ci xam-xam tàggat seen jikko tàggat seen mat ba duñu tëb rek nu leen neex mel déedéet am na ku moomul nu la neex mel déedéet nun moomunu ko man loolu toujours mooy sama conviction bu may wax ak suma mbokki ndaw yi ci loolu laa leen di xërtal leen it wan leen ni doo toog rek xaar yonent bi dafa wax ni himmatun insaan qahiratun ala jamii al akwaan itte doomu aadama moo noot univers bi te koo xamante ni sa ittee noot univers bi kon dara tëwu la nga war koo am dara tëwul nga yegg fa fépp foo bëgg a yegg mën nga faa yeggale sa bopp ci kaw sa itte nga joyal ko jëm ci li nga jëm ko defee nag loolu toujours nun moom la ñuy dénku sunu mbokki ndaw yi nu àndal bokk ak ñoom liggéey muy sababu tarbiya pour wan leen ne rek adduna bi tëbul tëb rek sotti waaye nit ki dafay am ittewu di toppaatu li nga xamante ni bu ca tegee loxoom dana ko mën a yombalal ko ci dundam yombalal ko ci famille am yombalal ko ci péncam yombalal ko ci réewam rawatina ci ab dëkkam bu ko defee kon loolu la sunu réew soxla waaye leneen soxla wuñu ko dañuy ñaan yàlla nañu ci yàlla yéege ba nga xamante ni na mag ña taxawee woon pour contribution yu positif jëm ci sunu réew nun ñëpp yàlla xërtal nu ca ba ñu def ko te yàlla may nu tawfiqu yeggale koor gi ak sago yeggale ko ak bépp wér ak bépp mat macha allah sëñ Moustapha Sy ibn sëñ Abdou Aziz Sy Al Amine moom lañ seqaloon tey waxtaan si suñu émission je t'invite ñu si ziyaare bu baax a baax ki nga xam ne moom mooy Aïssatou Sarr waaye nag di si ziyaare waa Tiwaawoon yëpp di nuyuwaat bu baax a baax la xalif général des Tidianes muy sëñ Babacar Sy Mansour di ko nuyu di nuyu nag bépp xalifa yi ci réew mi ñu ngi leen di ziyaare waat bu baax a baax di leen ñaanal kooru jàmm ak salaam dégg ngeen ko jeunesse bi message bi mënul woon nekk message bu yées li mu wax nii parce que ku xam fi mu bokk ku xam ay waajuram sëñ Abdou Aziz Sy muy un fédérateur nekkoon ko suñu maam suñu pap yàlla na yàlla yokk ay leeram ku xam sëñ Abdou Aziz Dabakh suñu maam moom it mu nekkoon koo xam ne rassembleur la woon koo xam ne da daan dox ci cohésion sociale kon defe naa ne message bi mënul woon nekk lu dul li mu wax nii kon boog ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci dalal bi ñu dalal fii ci Tivaouane macha allah leen dig daje rek xam naa beneen yoon lay doon ci beneen je t'invite ak beneen invité incha allah kon boog sëñ bi ñu ñëwoon rek ziar di la jagleel pañe bi xam naa ne macha allah na baax ci koor gi di la ñaanal kooru jàmm ak salaam. jërëjëf jazakumullah xayran yal na yàlla saxal teranga ngi ñaan kër ga ngeen jógee di RTS yàlla na fa yàlla gën a dolli barke ak xéwal te yàlla mottali leen mébét ya yeggale leen projet yëpp jërë ngeen jëf يغفر للغفور بيوم دين وين مدحنا المصطفى مزن عجيب وين ليغفر للغفور بيوم دين مودا ويوم قمطرير زمهرير وين عبوس شر وخف